dal leen ak jàmm aatu mi réeroon bañ ko doon wër fépp ci réew mi placé nañ ko garde à vue ginnaaw janoom ak takk-deri cybercriminalité yi Vox Populi di ñu xamal ne saaga ak wax yu ñàkki teggin ci penc mi moom lañ koy toppee Maître Tall di awokam di ñu xamal ci journal bii di Point Actu ne client bii di Azoura Fall yaram wee neexul ba tax na sax déposé ne kayit wu koy firndeel Toussaint Manga feelu ko ne képp ku tëddul kaso rek mënoo xam jamono yi li Azoura Fall di dund yéeni kaay Futurs Médias bii di Observateur moo ngi ñuy xamaleeg scandale bu rëy bu toll ci juróom-benn milliard boo xamante ni ne nguur gii fi nekkoon moo ko génne ci jamonoy élection yi ngir joxe ko ay xaalisu ndàmpaay yooyu nag entreprise bii di Synergie Afrique moo teggi faaru giléem gi ndax jot na ci 4 milliards 903 millions 843 mille 650 francs geneen entreprise di ENA Chine jot na ci 791 millions 65 mille 500 francs geneen scandale ci Les Échos yéenekaay gi nag ci l'école yi lay xewee ak semaine culturelle yi ñuy organiser ginnaaw njeexanteelu année scolaire bi yéenekaay bi di xamle ne xale yu jigéen yi daanaka yaramu neen la ñuy def bu ñuy fecc ci seen sabar yi ndax kat ñoom sër yu gàtt ki soutien gorge kase la ñuy sol am na sax ca Ziguinchor école boo xam ne Miss Jongama sax lañ fa far organiser scandale ci Les Échos yéenekaay gi nag ci l'école yi lay xewee ak semaine culturelle yi nga xamante ni moom la ñuy organiser ginnaaw njeexintalu année bi yéenekaay baa ñuy xamale ne xale yu jigéen yi daanaka yaramu neen la ñuy def bu ñuy fecc seen sabar yi ndaxte kat ñoom ay sër yu gàtt la ñuy sol ak ay soutien gorge faf am na fi école boo xamante ni moom ca Ziguinchor Miss Jongama sax lañ fa organiser waaye nag gone yooyu moom lu ñuy doy waar rek président Fall mii ci Libération yéenekaay romb na leen fuuf di wéy ginnaaw Sénégal ba mu amee faux député faux médecin faux jàngalekat léegi nag am nañu faux magistrat Libé di ñu xamal ne waa ji moo ngi tudd Kordia Fall di jarbaatu benn juge tribunal grande instance de Dakar moom mii nag di faux juge bi ci bureau 84 la daan defee ay audience am di laaj xaalis ak joxe ay mandat de dépôt dëkk bii di jaamu wéeli nag lu doy waar moo fa xew ndax génn góor moo fa boom jabaram ju am fukki at ak juróom-benn ginnaaw bi mu defee loolu nag moom dafa mel ni ab buuse rek bu tiim am xar moom nag dafa jàpp jabaram daggate ko ba mu sew ju ko ngir fa seeni koo taal ñoom nag coow li dox seen diggante mooy coowal may ma ndox kase